mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax di leen jaajëfal maa ngi taxaw ak sama wet Al Amine Konté ñëpp ràññee nañ ko si duo yu ñuy def muy firi lu am solo ñëpp rafetlu xam-xamam ñëpp ak may laajte fan la nekk parce que dañoo bëgg ñëw jàngi si kon Al Amine ñu bàyyi la nga nuyoo leeral loolu incha allah. alhamdulillah salatan wa salaaman ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala alhaaji Saïd maa ngi jot nuyoo soppe yëpp ci yow jërëjëf yow tamit maa ngi leen ndokkeel di la ñaanal yàlla di nuyu mboolem soppe yi leen wax ne ubbil nañ leen buntu yëpp ku bëgg a jàng rek ci àddina foo mën a ne mën ngaa ñëw. sa daara ji fan la nekk. daara ji mi ngi fii Dakar Guédiawaye HLM Las Palmas boo ñëwee ba ci grande mosquée Las Palmas ba rek yees nga ci ñëw. mais mag yi rek ñooy jàng wala mag ak ndaw dañuy. daara ji képp ku am xale mu toll ci alxuraan mën na ñëw pour ñu jéem ko jàngal alxuraan mu gaaw ku am sa doom mu tari feneen alxuraan nga bëgg ci moom mu nekk borom xam-xam bu ñëwee ñu formé ko defal ko formation yu gaaw mag moo xam ne sax xam-xam dalaa yitteel te amoo ci loola leer nga bëgg a xam boo ñëwee ñu dimbali la wala yoon Alaaji Saïd. kon nag Cheikh bi loolu leer na ñu bàyyi la nga joxe numéro yi parce que xam naa ne nit ñi yittewoo nañ ko loolu. joxal numéro yi. 78 302 92 92. ak ban. voilà 77 723 28 28. voilà 70 796 24 89 Alaaji Saïd ku ci oote rek dinañ la dimbali. kon nag defe naa ñëpp bëgg nañ gëstuwaat seen diine kon nag contacté leen ci numéro yooyu incha allah du ngeen ko rëcc jërë ngeen jëf.